asalaamaaleykum soppe Anta kitchen maa dellusiwaatee ji ci Korité gi di leen déwénatil di leen baalu àq te di leen baalu àq bu baax a baax tey jii nag ñu fas yéene defar ci Korité gi poulet au four léegi li ñuy war a def mooy ñu roof raxas suñu ginaar ba mu set daal koy roof bi nag ñoo ngi utiliser poobar ak laaj ak kaani ak jinjeer moom la ñuy utiliser ci roof bi léegi moom la ñuy poojal tëbb ko bu ñu ko dëbbee ba mu kii après léegi ñu roof suñu ginaar jublu ci suñu marinade ñu jël persil 3 couleurs poivron ak garlic daal di def suñu épice ñu daal di koy blender après ñu yokk suñu dëwlin def ci suñu jus citron daal di yokk suñu moutarde après léegi ñu daal di fas yéene nag daal di mariner suñu ginaar léegi bi ñu mariner suñu ginaar ba pare ginaar gi dañ koy bàyyi mu toog 2 heures de temps wala plus bala nga ko dugal sa four léegi nga dugal sa four nga commencé lakk léegi bi ñuy lakk four bi ñu ñëw nag suñu defar suñu mayonnaise waaw mayonnaise bi jaune d'œuf bi ngay soxla ak dëwlin ngay def nag dëwlin bi nànk par nànk toog par toog rek ngay def parce que mais waaw ba mu jël forme mayonnaise bu jëlee forme bi nag nga commencé def augmenter tuuti montant wu dëwlin bi ngay sotti waaw ngay def nànk par nànk mayonnaise bi gis nga ngay def nànk par nànk di ko yëngal ba mu kii bu diisee tuuti def ci tuuti vinaigre pour mu gën a bàyyeeku tuuti après nga continuer di yëngal waaw nga yëngal boo kiiyee nag mën nga def nag xorom ci commencement bi man nag du may utiliser xorom bu bari loolu moo tax defuma xorom léegi sa mayonnaise pare na léegi nga def say bagages yi sa soble persil 3 couleurs poivron bi ak sa moutarde nga def sa moutarde léegi sa mayonnaise pare na léegi mayonnaise bi nag ñu teg ko noonu mu toog ñu dem nag suñu brocoli bi yaa ngi soxla avocado ak limon juice léegi avocado bi nga ñor xolli def sa limon tas ko ba mu sew ba mu tas nga def sa limon juice sa poobar daal di jëngal jaxase après nga def ci sa poivron soble persil léegi nga yëngal moom tamit pare na bu paree nga def ko de côté waaw léegi nag ñu daal di jublu nag léegi ci suñu légumes yi waaw légume bi dañ ko def en vapeur lañ ko toggee waaw léegi nañu daal koy jël def ko suñu plate daal di defar sotti yëpp ci suñu plate waaw léegi nag ñu daal defar suñu légumes yi après léegi ñu daal di defar suñu ananas lakk ko daal koy grill léegi suñu ginaar léegi mu pare ñu dem xool suñu ginaar yi suñu ginaar pare na léegi ñu daal di kay def suñu plate defar suñu taabal waaw gis nga légumes yi pare na defar nañu salade ginaar yaa ngoog defar nañu suñuy soos yi nag après recette bi dina ñëw incha allah si next vidéo bi ñëw ak juillet